tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci nit ki li muy def bu ko wóoree na lu baax la diine sant ko ko wala diine sant ko mu fexe ba lu mu ca tàmbali bu mu ko bàyyi mukk lu mu néew néew ndax laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi yan moo ca gën ca gënal ca yàlla mu ne leen ba ca jaam bi gën a saxal lu mu néew néew bu dee jaamu yàlla la sañ bañ la moom waaye yeneen yi ne ci diggante bi tey yu baax lu mu ca tàmbali rikk bu mu dakk ndax mooy li gënal yàlla ci jëfi jaam bi moo ko gënal fuuf koo xam ne day def njurul jàpp bu demee fee sànni fa jenn doom bu demee fee sànniwaat fa jeneen doom sànniwaat fee ñu tasaaroo yàlla xam nag lu mu ca namm ca loola waaye loolu moom taamuñ ko ci jëfi jullit bi digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala soxna Aïcha radiallahu anha nee na yonent bi nee na li gënal yàlla ci jëfi jaam ñi mooy jëf joo xam ne boroom da caa sax dàkk way ca deŋ ak donte lu mu néew néew la ndax ñoom kat tàmmoon nañu ko noonu ba képp kuñ naan la ku jaxasoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sàkkantuma ak waa këram lu mu xas ba tàmbali dutu ko bàyyi mukk ci àdduna li fekk mi ngi dund kon boog ci la ñuy dégg ne jaam bi saa bu jógee ci lu baax jëf ju baax ba mu sotti daa war a jéggiwaat fas yéene jéggiwaat jéego yu ëpp yam doon jéego jamono bam ca tolloo doonte jamono dikk nit ña wut ca waxtu wala ay bis di ca def yu baax yu bari lu am solo la waaye bu jàllee lam ca war a jàngate mooy tàmm ko mu neex ci ab xolam ay cëram nangu ko def kon li tax léeg-léeg ci diine ñu ne bisub aljumaa nangam wala ayaamu tashrik nangam dañuy bëgg saa bu ca jàmm bi jógee jaamu yàlla yam ca doon def góor-góorlu gëm mu gën a jëm kanam loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ne ci yéen war naa fexe ba la mujj a def gën la mu jëkkoon a def ndax kat gannaaw yàlla mooy nangu na jàpp ne lii muy def rek fii mu toll nii tembe mooy jëf ji yàlla nar a nangu su boobaa mu dana ko jox ak xam na nga ko war a joxe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla moom li ko gënal ci jëfi jaam bi mooy la gën a saxal loolu lépp day gën a feddali ne yàlla soxlawut quantité lu ne gàññ ñu di ko lim di ko tegale muy jol yi dem benn ñaar ñett ñu génn ca déedéet doonte benn la boo xam ne bis bu set mën naa sax moo ko gënal fuuf loo xam ne dañ koy lim mu ne gàññ ki nga xam ne kii tàmm na ci xolam ba ay cëram làgg ca lu mu xas ba tàmbali ci lu baax dutu ko bàyyi mukk nañ xam ne saa bu demee ba wéri dox digganteem ak moom wala ay yitte dox digganteem ak moom yool ba mu ci doon am du dàgg day wéy day ndax yàlla moo gën a xam ñëpp waaye nit ñi mën nañoo xam ne lii mu doon def kat ak télé moo tax mënatu koo def kon yool ba mu ci doon amee du jeex day wéy saa bu waxtu wa ñëwee suñu borom bindal ko lu tan la mu ko doon bindal moo tax alxuraan ne yàlla de ci alxuraan moom moo bind nit ki ba mu soob ko mu ne nii la bëgg nit mel ko mu jox ko am xel
jox ko ay cër nee na cër yooyu nag dana toll foo xam ne fii lu mu bëgg a def ko lu mu bëgg a def rek mën na ko def waaye léeg-léeg it mu wàññi ko waat ba tollaat ci ba mu doonee ku ñuy fabe fii di ko yóbbu faa ndax màggat waaye nee na diggante boobu mu doon dund jamono ba muy man te woyoon deng ci lu baax lu mu tàmbali dutu ko bàyyi saa bu demee ba àgg foofu it lam doon def waxtu wa saa bu waxtu wa dellusee suñu borom daf ko koy fulal daf ko koy fay fulal ko ndax yàlla du fay rek yam tax man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha moom la alquran di wax ne thumma radadnaahu asfala saafiliin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafiliin mooy màggat na wala mën a tut lam daan man su dee koo xam ne kii nag lam doon def lépp ci lu baax saa bu waxtu wa jotee mu def ko lu mu néew tàmm na ko ba nit ñi xam ko ci moom te yàlla tax mu di ko def su demee ba màggat ba mënatu ko it yool ba du dàkk saa bu waxtu wa dellusee suñu borom bindal ko lam ko ci daat bintal moo tax yàlla noonu yàlla dimbale ba lu mel ne xew-xew yi fi jaaroon ku nekk jóge fu ne fas yéene wuy ji ndax dañ ne yàlla lañ fa wooteel jàngat fa dund gu barkeel goo xam ne gii ka ko doon dund ña ko xamoon ci lu baax dong lañ ko xam ña koy dégg it lu baax dong la ñuy dégg ñuy nettali ku mu taxoon a jóg luñ la ca wax nga jàpp ko fexeel ba loo ca jàpp doonte benn la lu mu néew fas ko yéene def yow muy sa àndandoo foo jëm ànd ak moom foo dugg fa ak moom yàlla noonu yàlla musal nag ci saa buñ tàmbalee dara ba mu wóor nañu lu baax la lu baax moom xam ne lu baax la am na solo waaye mu wóor la ne mooy lu baax moo ci gën a am solo su boobaa it mu néew mu bari rikk bu mu dagg joxe si na fi ay ñam rikk buñ demee buñ ko xàmmee ak bis bu ñu doon joxe ñam yekkaroo nit nee na daa yittewoo nangam mu tàllal ñu teg ca rikk bu nu fa jógee itam nañ ko tàmm ba xam ne ndekete yoo bisu keroog boobee ñenn ñaa ngi woon ci tubaarkàlla waaye ñenn ñi itam soxla woon nañu loolu ku leen dimbale mu ko bàyyi waaye feneen fu mu dégg itam ñu naan yàlla nee na yàlla na gaaw lagg wuy ji na mu wujjee woon ca woote boobee léeg-léeg ci tayalug nit akuk yaafusam ñaan mi nga xam ne ci jaamu yàlla yu mag yi la bokk yàlla ne ku dem a dem ba ne toll na foofu duutu ñaan kenn dara ndax gis boppam ba duutu ñaan yàlla sax yàlla nee na dana ko dugal foo xam ne du fa mën a génne boppam inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin ibada boobu ñaan lay tekki am na ñoo xam ne dañuy ñaan di ñaan ba yàgg mu ne moom far na ko bàyyi ndax te naa nangu daaw ba ren mi ngi ñaan nanguwut lu noonu de yàlla ab digam du ko wuute mukk nit ki mën na koo ñaan loo xam ne gënut ci moom mu nangu ñaan nga xam ne ñaan kii di ñaan wóor na ko ni ki muy ñaan du jeexal moom mii yoru dara day nu sëkk ak toroxlu waaye nag lii muy ñaan gënut ci moom nekk ko wëlbatil feneen foo xam ne xelam demu ca war moo tax mu ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an